policiers yi ñu escorté ah def jël di soo waa ji ñoo ngi si bisu Cheikh Ahmadou Bamba mais su ma ko deful lu may def yow de ku la xam ko ne Serigne bi la lay dàkkantal su ma ko deful lan laay def sa dàkkantal neex na ma waa kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul seeni mbir amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la na leen leer ni daal sama téléphone bii su ma ko taalatee di wax ci nit Serigne Touba la dépassé naa yooyu liggéeyal Serigne bi daal ci laa ne tali bu mel nii ku ko baare waaw tali bu mel nii ku ko baare xamal ni kenn nga laa ilaaha illallah alaaji Fadam maa ngi lay nuyu Tiijaan nga waaye da ngaa bëgg yoonu murit looloo ma neex ci yow maag yow benn lañ maag yow ay kal lañ ci yoon bi alaaji Fadam waaye fi mu ne nii alma rek ñu ngi ci màggal gi tey sama doomu ndey actualité bu Bamba Serigne Touba kenn la barke Serigne Touba tali bii ñu baara de yi ma ne ko yoon wi ñu baara de yi bàyyi kenn ñemewu koo baara de ku dul Xaadimu Rasuul bàyyi Serigne Saliou rek ku ñemee baara de Serigne Mame Mor Mbacke mu sëñ mu talaa ngi nii Mbacke balay sa buri maaram jërëjëf Mbacke balay sa buri maaram jërëjëf yàlla yàlla guddal sa fan Mbacke yàlla guddal sa fan Serigne Mame Mor Mbacke mu Serigne mu talaa Mbacke laa ilaha illallah nan dem na ñëpp dem ko jëm Alaaji Fadam maa ngi lay nuyu Serigne Diosé ngi nii jëwrin Diosé sama jëwrin bu yàgg baa ngi nii 2014 ba tey mooy sama jëwrin kenn du moom barke borom Touba Mbacke balay sa buri maaram sa maam a ko liggéey de sa maam daal moo ko liggéey Mbacke Mbacke daal sa maam a liggéey lii barke Serigne Touba sëñ Mame Mor Mbacke nga àndal mi ngi ànd ak consul bu baax bi yéen ñi may woo bisu Serigne Ahmadou Ba bis sëñ Bamba bi bis bi mbégte la am ci loo ne maa ngi ci jàmm tawfeex maa ngi noos maa la raw barke sëñ Touba billaahi ñu ngi ci kawam sëñ Mame Mor Mbacke mu Serigne mu talaa ngi noonu Mbacke yàlla nga ko yàgg a teewe ma ne ko Mbacke balay sa buri Mbacke nank rek ndeem américain yi ñoo ànd ak dal ba baareel ñu suñu tali bii ñuy doxee nu neexee ngir Serigne Touba fii lu ko fii bàyyi kenn ñemewu koo baare fii bàyyi Serigne Saliou rek ko ñemee baare bàyyi Serigne Fallou rek ko ñemee baare laa ilaaha illallaah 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 maami Serigne Mountakha Albasir ay Serigne Mountakha maami Serigne Amsatou Mbacké mu Serigne Soy waaw moo ko ñemee baara de xam nga ni policiers yi taxaw fii di ñu garder ñii time is money ñu bàyyi lépp xam nga ni fii tey AS ñemewu fee ñëw de fii tey immigration ñemewu fee ñëw de fii kenn ñemewu fee ñëw ah fii tey fii tey dóoral mag sama mag kii waaw sama mag petit sama xarit la Birame Koumba Ndiaye almaa ba Yacine Diallo dëgg la waaw sama mag la dëgg la mbokk yaay asu kase dëgg la ci petit ndeysaan fii de kenn ñemewu fee ñëw sëñ Mame Mor Mbacke mu Serigne mu talaa ci sama papa ji borom bis bu rëy baa ngi nii macha allah Mbacke namu naa la da ngay tey Serigne Fallou Xaadimu Rasuul la ngi nii de barke borom Touba moog sëñ Fallou de benn lañ doomi sëñ Fallou la doomi sëñ Fallou ngi Mbacke balay sa buri bilaay Mbacke Mbacke bëggaat naa ñaanu xaas nag ñaanu xaas ba ma defaloon waaw foog mu ñëwaat Mbacke balay sa buri doomu sëñ Fallou la kenn du moom la ilaha illallah
sëñ Mamor Mbacke mu sëñ mu talaa ngi ni maa ngi lay siyaare maa ngi lay siyaare waay naka yitte yi naka xewali Mbacke sa maama liggéey lii sa maama ko liggéey de barke Serigne Touba ma ne ko sa maama ko liggéey foo jaar yoon la loo def noonu la ma ne ko Mbacke loo def noonu la foo jaar